def safaan bi pourquoi duñu jël suñu responsabilité réguler un peu les réseaux sociaux. Alors monsieur le ministre li ci des wax nañ ko sànq ñu ngi jëm ci les JOJ defe naa problème mu transport ak communication lu ci am solo la war nañu fexe ba dégg naa ko ci rapport bi mais ñu fexe ba dëggal ko ba nga xam ne moment boobu problème mu réseau du am ci réew mi. Merci monsieur le ministre. Merci chers collègues. Thierno Alassane Sall Kongol de Yesoma. Honorable Oumar Diop man nga waaj. Jarama horeji Assemblée nationale amen jettuma. Monsieur le ministre, monsieur le ministre secrétaire d'État. Monsieur le ministre, je vous ai adressé une question écrite qui faisait état des risques graves pour la souveraineté numérique et la sécurité du Sénégal. Senem SA aurait fait appel à la firme française Digdash dans des conditions qui dérogeraient aux règles de passation des marchés. Cette firme aurait accès à des parties sensibles de l'infrastructure numérique nationale, faisant craindre l'installation de backdoors pour accéder à des informations hautement sensibles, notamment relatives au fonctionnement de l'administration et aux données personnelles des citoyens. Par ailleurs, les solutions souscrites auprès de Digdash seraient déjà incluses dans le contrat plan entre l'État du Sénégal et Microsoft, en particulier Power BI et Microsoft Project. Face à l'augmentation des cybermenaces, notamment le cyberespionnage, n'avez-vous pas le sentiment d'avoir introduit le loup dans la bergerie Sénégal? Quelles mesures immédiates de défense de notre souveraineté numérique pour garantir qu'aucune organisation tierce, en particulier étrangère, n'ait d'accès non autorisé ou opaque à nos données et infrastructures vitales? Monsieur le ministre, cette situation a pu peut-être être favorisée par ce que l'on pourrait appeler le clan français à Senom. En effet, le DG de Senem serait entouré par des collaborateurs recrutés en France et rémunérés à des niveaux si élevés que leur traitement serait tenu secret. Entre un directeur et un chef de département, le rapport de salaire serait du simple à plus du double. Monsieur le ministre, quelle initiative énergique comptez-vous prendre pour amener le DG de Senem SA à assurer, d'une part, une plus grande transparence en rendant publique la nouvelle grille salariale? Pourquoi garder une grille salariale secrète? Et d'autre part, en mettant en place des mécanismes transparents de passation de marché qui privilégieraient l'expertise nationale et favoriseraient des ressources humaines sénégalaises. Monsieur le ministre, un mot sur les critères par rapport à la presse. Moi, je ne crois pas aux critères que vous allez mettre en œuvre. Parce qu'on ne peut pas priver d'un contrat à un groupe, l'un des plus grands groupes sénégalais, au prétexte qu'il ne vous plaît pas, et après dire que vous allez mettre en place des critères pour sélectionner. Je n'y crois pas. La presse souffre, elle n'a jamais aussi souffert que sous votre magistère. Monsieur le ministre, je vous en prie, il ne faut pas apparaître comme le bourreau de la presse. Vous ne pouvez pas donner le credential, comment vous appelez, la qualification là, à un site fantôme encagoulé comme Khalat TV et vouloir liquider des sites ou des journaux ou des organes qui ont pignon sur lui, qui sont connus de tous, qui ne sont pas encagoulés, qui n'insultent pas les citoyens sans qu'ils aient droit de réponse. Merci. Merci, chers collègues. Honorable Oumar Diop, vous avez la parole. Honorable Bara Ndiaye se prépare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Madame la Présidente, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre Seydina Ali, Sokhna Rose, ñu ngi leen di nuyu Sokhna Aminata Sarr Malick, di ko ndokkeel ci organisation Forum africain de la télédiffusion mu doonoon jotaayu échange yu am solo, waaye di nuyu Abibou Dia ak Serigne Moustapha Diouf. Monsieur le ministre, ci njàlbéenu état Sénégal kilifa yi nga xamante ne ñoo xeexoon ba réew mi jël indépendance xamoon nañ ne réew mi am na ñoo xamante ne ci làkku yaaram la ñuy àddoo maanaam arab te xam nañ ne réew mi daf ko soxla ndax Sénégal dafa am ay partenaires yoo xamante ne ñoom it ci langu yaaram boobu la ñuy àddoo
loolu moo waraloon ci ak njëlbéen kilifa yi créé woon journal bi nga xamante ne moom la doon wooye Al Masira mi ngi dox ba léegi. contexte géopolitique bi ñu ko créé woon monsieur le ministre jàpp naa ne boobu réew yi ñu doon jokkalanteel ci réewi arab amuñu woon benn enjeu économique par rapport ak Sénégal daanaka diine moo ñu lié woon wala ba culture. waaye fii ñu toll nga xamante ne enjeu économique yu sérieux moo ci nekk suñu diggante ak le monde arabe rawatina jamono bi nga xam Sénégal day produire pétrole te war a def ci ñoom benchmarking jàpp naa ne langue arabe tey jii war nañ koo jox nag dëgg gëddaam waaye rawatina ci biir ministère bi nga xamante ne moom nga yor muy ministère de la communication. réseau de la presse d'expression arabe wax nañ ne ñoo ngi def yitte jun man ngir nga toog ak yow loolu xaw na leen a jafe ginnaaw bi dem nañ ci notre pertinent frère Abibou Dia loolu it xam naa jafe loolu monsieur le ministre ñoo ngi ñaan ngeen remédier ci nam gën a gaawe dalal leen. monsieur le ministre nag bëgg naa nga def discrimination positive ci chaîne yi nga xamante ne wala boog site yi nga xamante ne ñooy làkk arab cahier de charge bi dafa diis ci ñoom. dégg naa it pour ñu am carte de presse dafa xaw a jafe lool ndax da ngeen leen wax ne leen da ngeen di enseigner moo tax mënu leen a am carte presse loolu jàpp naa ne lu ñu war a mën a wut ay solution la. ndax nag langue arabe ñu bari ci ñi ko langue arabe day ci gàttal sax maanaam jàngale moom la àndal fii ci Sénégal waaye nag am na rôle bu ñu mën a jouer boo xamante ne jàpp naa ne war nga leen nga mën a woyfal ba ñu mën a am carte presse ci lu dul ñu leen teg li ñuy teg ñi ci des. CESTI bëgg nañ ñu ubbil ko ñi nga xamante ne ñooy addu ci langue yaram ngir réew mi dafa soxla seen ñi ñuy jëflanteel ci bitim réew di dégg li xew ci Sénégal ci langue wi ñu dégg. waaye bëgg nañ tamit média public yépp ñu fexe ba moom ay desk arabe ñoo ngi ñaan tamit aide de la presse monsieur le ministre bépp organe de presse boo xam ne dafa ameel Sénégal fiscalité bu mu ci lekk benn dërëm ñi nga xamante ne ñooy wàccoo ak impôt ñooñu ñoo yayoo Sénégal di leen appuyer loolu mooy dëgg. li may daaneel rek dinaa def hors sujet tuuti bu njëkk diplomatie Sénégal wala boog ci diplomatie Sénégal amul kenn ku ci gën a illustre maanaam Serigne Moustapha Cissé Pire Cheikh Ahmad Tidiane Sy sëñ Saliou ambassadeur tout récemment Serigne Abdou Lahad moom Serigne Fallou waaye dégg naa léegi dañoo wax ne homme des sérails moom lañ fay def moo tax arabisants yi ñu génn seen loxo ci diplomatie Sénégal jàpp naa ne loolu bokk na ci injustice yi nga xamante ne yu ñu war a réparer la ndax loolu mooy nekk en adéquation avec la politique du président de la République mi nga xamante ne moo wax insertion des diplômés en arabe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci chers collègues. La parole est à notre collègue Bara Ndiaye. Ismaïla Diallo aɗa wawi heblade.